alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala assalaamu aleykum wa rahmatullah an abi hurayrata radiallahu anhu qaal qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum akhrajahu muslim jëli nañ ci abi hurayrata yàlla yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla day du xool ci seenu melo ni nga mel da ngaa ñuul wala da ngaa xees wala da ngaa gàttam da ngaa njool da ngaa tuuteem da ngaa rëy da ngaa rafetam da ngaa ñaaw nee na loolu daal nekkul ne moom lay xool xoolutu ci seeni alal ndax da ngaa bërile wala da ngaa néewle nee na loolu nekkul ne moom lay xool yàlla kay li muy xool mooy sa xol lay xool ba xam li nga jëf dëppoo nag li nekk ci xol bi bu fekkee ni li nga jëf li nekk ci xol bi bokkut ak moom safaan bala la nekk ci sa xol rek lañ lay fay jëf jët bu dëppoo li nekk ci xol bi xam ne li nekk ci xol bi moog li nga jëf ñoo dëppoo ayo dañuy wëlbati ko xool nag jëf ji ban dayo la am ci rafetaay ban dayo la am ci rafetaay ndax yàgg nit da ngeen bokk benn jëf ngeen bokk ci benn yéene ba pare ngeen ëppante jëg fay ndax gën gaa yittewoo jëf ji gën ci am taxawaay bu mat gën koo sellal gën koo rafetal dañ ci rawante moo tax seen borom it day wëlbati ko xool jëf ji ba xam ban dayo la am ci rafetaay mu fayee la nu tool noonu kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir ba lépp li ñuy jëf rek mu dëppoog li nekk seen xol te it buñ ko jëfee mu egg ci dayo rafetaay nam gën a kawee yàlla nañu ko yàlla defal wallahu taala alam